mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu santee buur bi subhaanahu wa taala di julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag jàngat bés bi tey ñu ngi ko nar a jëmale ci li nga xam ne moo di mbas mi, situation bi nga xamante ni mbas mi fi la toll actuellement ni ci Sénégal, ak ndogal yi nga xamante ni président de la République jël na ko tey. ana ban impact la am ci li nga xamante ni moo di xeex bi ñuy xeex feebar bi, waaye ana ban jeexital la am ci li nga xamante ni moo di askan bi. li ma ci njëkk rek moom mooy nit ñi sonn nañu trop, sénégalais yi sonn nañu lool, dëkk bi métti na trop, nit ñi toll ñoo lekk toll ñoo naan. donte nag mesures yi ñu jël yëpp ñi nga xam ne ñooñu jiite seen yitte yëpp mooy lan ngi feebar bi jëlee ko ci dëkk bi, te ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla na fi yàlla jëlee li nga xamante ni moo di feebar bi. aussi xeex bi dañ ci dafa am solo. lu ñu fàtt ci xeex bi mooy ñaan, dañoo jël ñaan fàtt ko, te gis nga ñaan amul lu mënta faj, surtout jullit bi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki su jullit bi su jàqee ngànnaay bi mu war a nit ko bàyyi xel mooy ñaan. addu'a silahul mu'min, ñaan moo may ngànnaay jullit, te ñaan dañ ko fàtt ci li nga xamante ni moo di xeex bi. aussi di wax na président de la république Macky Sall, Sénégal yi sonn nañu trop, dëkk bi métti na, nit ñi heure yu wàcc bu jotee da leen sax yërëm, dañuy rëj lañ loo ku nekk yàkkamti ngir bañ la heure bi bañ la fekk ci yoon bi. xam naa ne président moom bu bàyyoon ba heure yu wàcc jot ba mu génn ci dëkk bi xool Sénégal yi li ñuy jànkuwante, wallaahi dinañ dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moo di décision bi mu jël. aussi di wax ñaax askan bi aussi tamit dañu respecté li nga xamante ni moo di gestes barrières yi, nañu sol li nga xamante ni moo di masque yi. masque yomb na 200 francs wala 100 francs nga am masque, nañu takk li nga xamante ni moo di masque yi. ndax réew boo ci nekkee da nga war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy respecté loi réew ma, comme par président Macky Sall moom la ñu fal, moom moo ne ci bopp réew mi, bu jëlee benn ndogal nañ ko si jàppale, respecté li nga xamante ni moo di mesures barrières yi, ñaan suñu borom mu jëlee fi li nga xamante ni moo di mbas mi. kon kilifa diine yëpp defee loolu am na solo. kon loolu tey moo nekkoon li nga xamante ni moo di jàngat bi tey. mbokk yi nañu respecté mesures barrières yi encore une fois, ndax feebar bi mu ngi ci dëkk bi. boo ko gëmee wala gëmoo ko nag loolu sa affaire la, waaye feebar bi ñu ngi ci dëkk bi, te chaque jour nga gis am ñu ñàkk seen bakkan. donte am na politique bu ci rax, loolu moom ñëpp kenn weddiwu ko, am na politique bu ci rax. ndax fi ñu teg mbas mi dëgg-dëgg yeggu fa, am na ay feebar yu fi nekk di rey ay centaine de Sénégalais te kenn waxu ci. mbas mi moom xam naa ne yenn yàlla ju ndaw la rek, xam naa ne yàlla ju ndaw la, waaye fi ñu ko teg moom wax dëgg yàlla bu fa tegoon yenn feebar yu noonu rek yoo xamante dina fi jógee ko. ndax ñi nga xamante ne ñoo jalis sibbiru bi ak ñi nga xam ne ñoo cancer yeneen ñi ngi ci dëkk bi te kenn waxu ci. waaye alaa kulli haal daal am naag amul daal loolu man du ma ci commenté. nañu sol masque yi, respecté geste barrières yi, ñaan suñu borom ji def li nga xamante ni moo di mbas mi. wa ma zalika alallaahi bi aziiz. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.